mu mel ne kon waxoon nañ ci li nga xam si tey moo jëmoon ci mbuurum koor yi kon su ko defee dañuy jàll ci li nga xam si mooy njariñ ndax nit am na ci loo xam si boo ko teree ni ko baaxul da ngay wax ne tax nga ni ko baaxul kon ñu dem ci njariñ yi sëñ Mame Mbaye bu ko defee nga baaxee téléspectateurs yi njariñ yi mbuurum koor yi incha allah. macha allah ok mu mel ne njariñ yi mbuurum koor moom maanaam bari na lool waaye mën na ci jël rek xadis bi nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci muy maanaam tuhratun lis-saa'imi maanaam dafay laabal koor maanaam sa rëcc yi nga xam ne def nga ko ci koor gi maanaam wax yi nga xam ne wax nga ko te waroo ko woon a wax wala nga def ci loo xam ne waroo ko woon a def maanaam loolu la muuram koor mi di réparé waaw muuram koor dafay defar koor maanaam dafay defar koor gi ba mu sellal ko ba mu sell ko defee mu yéegal la ko ci suñu borom tabaaraka wa taala loolu bokk na ci ay njariñam tamit maanaam dimbale sa mbokkum jullit wa taawanu alal birri wa taqwa maanaam na ngeen dimbalante ci ragal yàlla waaye dimbalante itam ci seen wërsëg bi nga xam ne suñu borom moo leen ko dénk maanaam xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha loolu suñu borom tabaaraka taala wax na ngeen jël ci seen alal te joxe ko te yàlla tax te ndax loolu kat dafay sellal seen alal waaye daf koy laabal kon maanaam bokk na ci ay njariñam maanaam bis bi yëkkati gi ngay yëkkati muurum koor jox ko sa mbokkum jullit ngeen bokk mbégteem bisub korite gi loolu bokk na ci ay njariñam kon ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dogal ñu nekk ñoo xam ne seen loxo jot seen ginnaaw wala ñoom la seen loxo jot seen ginnaaw nga xam ne maanaam seen koom-koom demewul noona maanaam ñi nga xam ne yàlla dimbale na leen ñu am ñu yëkkati seen alal nu mu toll rek ñu yëkkati ko jox ko kenn ndax muurum koor nag li ci gën nag mooy nga dajale ko jox ko kenn waaye boo doon joxe junni tey nga jox ko juróomi nit ku nekk 1000 francs daanaka njariñ la du bari kon junni boobu nga yëkkati ko jox ko kenn day ëpp njariñ nga tasaare ko kon bokk na ci ay njariñam dimbale gi nga xam ne da nga ko dimbale sa mbokkum jullit ngir mu mën a bokk ak yow bisum mbégte bi loolu bokk na ci njariñu muuram koor kon loolu mën nañ ko ci tudd comme ci ay njariñam ba ci kanam incha allah. kon buñ jógee foofu directement dañuy dem ci wàllum li nga xam si mooy dëkkandoo ndax li tax dafa dikk sama bopp léegi ndax li tax mu dikk sama bopp gis na léegi dëkkuwaay ñu ci bëree bëri na mu war a rataxe dëgg rataxee ko te yonent bi am na lu mu ñu waxoon ci dëkkandoo rawatina ci jullit ndax moom ne jullit tey mbokkam néewul koo dëkkal néewul koo dëkkal jullit rek la wax waaye ñi nga xam si tey dañoo nekk ay dëkkandoo ñooñu ban message nga leen lancé seen digganteeg nit ñi waaye seen digganteeg dëkkandoo yooyu noonu. macha allah laaj nga laaj bu am solo mu jëm ci wàllu dëkkandoo ndax yéen sallallahu alayhi wa sallam al jaar xabla daar maanaam dëkkandoo maanaam njëkk bala ngaa fàggu kër da nga fàggu xool ba xam ni ngay dëkkal ba noppi kon dëkkandoo lu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci lu baree daana wax ne yonent bi du dañ day ñëw ci man di ma dénk ci dëkkandoo ba ma jàpp ne maanaam dëkkandoo bu fi bàyyi ko dañ ko war a doon kon loola lam ca jublu woon kon mooy maanaam ak dëkkandoo rafetal daf caa gën ndax fi mu ne ñi nga dëkkal soo rafetoo wut ak ñoom lépp loo xam ne lu la dal la moo xam mbégte la moo xam naqar la ñoom ngay njëkk a gis balaa say mbokk ñëw say dëkkandoo ñoom ngay njëkk a gis kon ñooñu rafetal rek moo la war sa digg ak ñoom loolu loo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis ne képp ku gëm yàlla gëm yonent bi maanaam gëm bis penc maanaam nay rafetal di jëm ci ay dëkkandoo kon dëkkandoo jullit bi dafa war a rafetal jëme ci moom ndax rafetal googu muy rafetal di jëme ci moom loola mooy tax ak njullitam mën a mat waaw ci lépp nag ci lépp war nga koo bàyyi xel su xewlee war ngaa dem su la wooyee war nga koo wuyu war ngaa siq ak moom jàmm ndax dëkkandoo li olof yi wax naan jàmm moo ci gën waaye dëkkandoo goo xam ne da ngeen a dëkk suñ borom booy leen ngeen dëkk ba noppi ngeen mel ne ñu dëkkut kenn ku nekk téye sa bopp loolu musiba la boo xoolee fii nga xam ne fii la ñuy yeewoo muy Sakal yaakaar naa suñu dëkkandoo moom rafetal nañ ko bu baax a baax ba nga xam ne mboolem lañ fiy def rek ñëpp koy defandoo ba ci korite gi nga xam ne ci la ñu nekk nag yi nga xam ne si maanaam danañ ko fi faral di defar di ko jëfandikoo ci bisu korite gi maanaam koñ bi yëpp ñoo koy bokk loolu dafa bokk ci rafetal ak dëkkandoo lu say dëkkandoo nekk nga nekk ci ànd ci ak ñoom
loolu daa bokk ci li nga xam ne mooy rafetal ak dëkkandoo. dëkkandoo tamit bokk na ci li koy rafetal maanaam soo soppee cin maanaam nga di ko bàyyi xel ndax xet ga nga xam ne si maanaam boo soppee cin xet ga nga xam ne moom moo koy fekk ca këram te mosaloo ko ci loolu àq la àq ju rëy rëy la. dëkkandoo moom fi jamono fi mu toll xattaa tabax ba ci kaw nga tiim ko sax loolu xàq la ci dëkkandoo ndax dëkkandoo dañ ko war a bàyyi ko xel ci lépp ci dundin nga war a bàyyi xel ci jëfin nga war a bàyyi xel ci doxalin nga war a bàyyi xel ci waxin ak lépp te xam ne nit ku nekk yàlla yàlla booleel muy sa dëkkandoo kooka mooy sa mbokk kon rafetal lañ jëme ci moom moo la war comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane. kon xam naa dañuy kii tuuti. waaw kay ci laaj bu am solo boobu mu mel ne kàddu yi soññe yi moom dañ koy delloo ci suñu mbokki jullit ñi ak suñu rakk yi waaye dañ koy tàmbalee nag ci fii nga xam ne fii la ñu dëkk maanaam soññe bi moom foofu lañ koy tàmbalee ñu ngi soññ suñu bopp di soññ mbokki jullit yi ñu gën a bàyyi xel diine suñu borom tabaaraka wa taala ñu gën a bàyyi xel ne àddina bii nga xam ne fii la ñu nekk kat maanaam dañ fee war a liggéey loo xam ne moo ñuy jariñ ëllëg yawmal xiyaam comme que suñu borom tabaaraka wa taala nag maanaam indi gi ñu fi indi pour ñu jaamu ko la kon war nañoo góorgóorlu ci jaamu googu bu baax a baax jaamu googu nag mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun maanaam bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamoo kon jaamu yàlla googu nag julli moom moo ci jiitu mooy julli korite gi nga xam ne ñu ngi ko doon def sànq ci la bokk mooy julli sunna mu mel ni foofu li ma fiy bàyyiloo xel mbokk yi mooy damaa gis ne ñu ci baree bari diinay aada lañu amee diinay aada diinay aada mooy lan diinay aada mooy suñu noddee jàkka doo julli ji suñ ne ajjuma jot na nga julli ji teew nga ne ab jullit nga buñ ne ayit la ñuy julli ji nga dem julli ji te yow waxtu juróomi doo ko julli ji waxtu juróomi amaana bari nit ndaw ñoo xam duñ ko julli ñii duñ ko jullee ci jàkka te buñ ne ayit day ni maanaam lu mel ne julli korite ak julli tabaski nga sol sa yére dem ci jàkka ji dem julli ji mbokk yi loolu maa ngi koy bàyyiloo xel ñëpp ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te xam ne jullit daa war a fonk jullit daa war a fonk julli jee ca jàkka ja ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon maanaam jullee si mbooloo maanaam ëppee na julli kenn juróom-ñaar fukki daraja kon julli mbooloo gi nga xam ne ñu ngi koy defee ci sa jàkka ja nga xam ne kii noddu day woote hayya ala salaa hayya ala salaa ñëw leen ci julli gi hayya ala falaax hayya ala falaax ñëw leen ci teexe gi yow nga dégg woote boobu ba noppi lànk bañ a wuy ci te bu la sa mbokkum doomu aadama woon dong ne la kaay ma teral la wala kaay ma jox la nangam moom da ngay daal di fëx daal di daw dem kon daal sàggante gi nga xam ne seetlu naa ko ci ndaw ñi ci seen wàllu diine daal loolu maa ngi leen ciy soññ bu baax a baax ñu gën cee bàyyi xel gën cee góorgóorlu te xam ne maanaam lii nga xam ne moom mooy faatu day maanaam du mag dong moo koy def du ndaw dong moo koy def ñëpp koy def nit am na at yu ne am na ko faatu kon loolu maa ngi koy bàyyiloo xel bu baax a baax suñu mbokk jullit ñi ñu gën cee bàyyi xel gën a bàyyi xel diine yàlla ji gën a bàyyi xel santaane yi suñu borom tabaaraka wa taala yi ndax jullikat képp koo xam ne yaa ngi koy def te di ko defee ni ko suñu borom diglee maanaam xeeti ñaawteef yi yëpp doo ci dugg ndax inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar kon julli dafay tere nit ki di def lu bon dafay tere def lu ñaaw kon ba ci xattaa yi ñu doon waxtaane sànq yëpp ñu ay ñaawteef yi góor jigéen ci aju képp koo xam ne yaa ngi julli tey di jullee na nga war a jullee maanaam yooyu yëpp dañ ciy mucc ndax julli leer la goo xam ne dafay xotti xoolub kii julli tàbbi ca biir leer nit ki nag bu fekkee xolam dafa am leer googu day doon comme projecteur bu fay niital fi nga xam ne si foofu la war a jaar te loolu julli rek moo ko mën a may jullit bi kon maa ngi ciy soññ sama bopp di ci soññ ndaw ñi ñu gën a bàyyi xel moom julli moom ba ci biir weeru koor gi boo seetloo am na ci ñu bëri ñoo xam ne ci diine aada ji may wax naafile gi lañ gën a fonk maanaam bu naafile jotee daal bu weeru koor jotee naafile gi day mel ne ku ko defut doo am koor dañu fonk naafile gi lool dem ci jàkk yi day fees dell waaye bu ñu demee ba nga xam ne wari nan daal
ñëpp toogaat seen biir kër yi loolu dama ko seetlu ba seetlu ko bii ci guddi rek bi nga xamee ni si maanaam koor gi jeex na ñu war a julli jigee war a fecc ji comme ni ko mag ñi di waxee biñ demee ba ci jàkka ji nga xamee daje fa mboolem ñi daan naafile si kenn naafile si ñu julli gee ñeent juróom matut sàppe ba bu njëkk bi sax daanaka matut ñi daan naafile si yëpp mu leer na ñi naafile gi nag moo leen daa indi kon waxtu farata yi moom daaw leen indi loolu nag moom kenn xamul lu mu doon loolu maa ngi ciy soññi sama bopp di ci soññ jullit ñi ñu gën a bàyyi xel julli farata yi doog a def naafile yi ndax bala ngaa fonk naafile da ngay fonk farata ba noppi ok macha allah mu mel ne tamit junjoon nga sànq lu mel ne tegu xeeru si Muntaxa ñu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala suñu borom tabaaraka wa taala mu juddal fanu Sëriñ Muntaxa te sàmmal ñu ko te aaral ñu ko te xam ne moom mbégtewu yoonu murid bi yëpp la macha allah ci taxawaayam boo xam ne si am na ko ci jullit ñi ci alquran ci daara ci lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa nekkoon na ci rek Sëriñ Muntaxa yokku na ko waaye wàññiwu ko ci jumaa ji nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa gënoon a fonk maanaam fonk gum fonk santaane Sëriñ Tuubaa moo tax mu bëgg a sololaat mbubbu jumaa ji kon ñi ngi ñaan yàlla suñu borom moom moomu ko bëgg a sololaat yàlla na egg ak jàmm te ñu fekke ko te murid yëpp fekke ko ci barke alquranul karim ndax lu rëy la lu am solo la ndax bëgg-bëggub Sëriñ Tuubaa woon bëgg-bëggub Sëriñ Tuubaa nag mooy bëgg-bëggub Sëriñ Muntaxa ci bëgg-bëggub Sëriñ Tuubaa rek lay dox kon nag yàlla na ko ci yàlla doon leen dimbale may ko mu mottali ko comme ni mu ko bëggee te murid yëpp fekk ko julli yëpp fekk ko barke alquranul karim ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu bu baax a baax waa seen bii di Bichri Madiyana TV ak mboolem ñi nga xam ne si ñu doon teewlu di jéggalu ci kàddu yi nag lépp loo xam ne si lu ci jub la ci baaxul yàlla la lu ci dëng ci matatu doomu aadama la in uriidu illal islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh